aywa Zal maa ngi lay nuyu bu baax di la fay di la jox sa wàccuwaay bu baax tey nag ñu ngi fii ci locaux Albourakhi ci bureau Jador yi toog ci bureau directeur général Abdoul Aziz Aly Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu nag sunu papa Basirou Baam bu baax a baax nga xam ne moom mooy sunu kilifa ci li ñuy def ñu ngi ko ciy nuyu bu baax a baax ak ñaari ménagères yi nga xam ne fii lañ jógee léegi ku ci mel ni Mbaye Diagne moom tam nekk sunu xarit nekk sunu kilifa bu yàgg a yàgg ak Papa Diagne mi nga xam ne moom it suma mag la suma xarit la bu yàgg a yàgg ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax mooy ménagère u Talfa Mbaye Diagne nekk ménagère u Amaneex combat bi nag yàggoon nañ ko di ci wax depuis bi ñu nekkee ci voyage lañ ci doon wax yàlla dogalu ko woon mais nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam démb ci guddi lañ ko commencé waat di ci waxaat tey yàlla xëy mu sotti kon nag dañuy gërëm staff ñaari mbër yëpp ku ci mel ni Gora Sock ñu ngi ko ciy gërëm bu baax ak Baye Laat Ndiaye vraiment ñoom tamit ñu am taxawaay lañ ci mbir mi côté bee tamit ñu ciy gërëm Mbaye Diagne bu baax a baax nekk kilifa Amaneex ak waa Tëngéej staffam yëpp ñu ngi leen ciy sant ku ci mel ni Jeylaani tamit mu am ci taxawaay bu am solo vraiment daal loolu moo ñu fi dajale tey di waxal ni Sénégalais yëpp ak amateuru lamb yi ak waa Parcelles ak waa Tëngéej ak waa Sénégal di leen wax ni combat bi taxaw na ci diggante Amaneex ak Talfa ñu war a bëre le 1er février incha allah dimanche arène nationale ñu ngi nii toog nag di def présentation bi du ñàkk nag am na ci yu jëm yu bëree bëri su fekkee war nañ ci demaat dinañ def affiche wala ñu waxtaan ak askan bi wax la ñu nar a def ci combat bi parce que combat bi yàggul dans 3 mois incha allah comme ñaari mbër yaa ngi dama lay bàyyi ak ñoom rek nga waxtaan ak ñoom ku ci nekk sànni ci kàddu comme lii du signature contrat présentation la pour nit ñi xam ne combat bi taxaw na loolu moo ñu fi dajale Zal di wax ni nag am na yeneen combat yi nga xam ne bëgg nañ ko ci biir actuellement nii may wax Tony Junior moom jël na avance ak Tyson 2 war nañ ci bëre ci jour boobu la ñuy bëre am na yeneen mbër yoo xam ne war nañ ci bëre tamit ku ñuy wax Mathia Pereira war nañ ci bëre ak Siteu bu anti am na ñeneen ñoo xam ne ñuy waxtaan ak ñoom dañu déggoowul ak ñoom mais bis bu ñu déggoo incha allah du ñàkk dinañ ci defaat beneen waxtaan bu gën a yaatu lii incha allah. ndax dajale leen yomboon na woo ko benn Ama Niang ñëw Alpha ñëw boole leen ak mbër yi nga tudd yëpp ci benn journée ndax loolu yomboon na. waaw xam nga combat bu mag moom loola waaye mën a wax mooy taxawal ko yombul parce que Talfa actuellement nii koo xam ne champion la parce que parti am na benn poids bu mu fay posé mais Amaneex moom kenn waaye wax mbër mu mag la moom dépassé nañ loolu ku bëreeg Boy Niang bëreeg Ama Baldé bëreeg yeneen champion yi fi nekk
mbër mu mag la combat am taxawal ko du yomb da ngay dugg fu nekk jaar fu nekk pour mun a taxawal combat bi mais nag yàlla dogal na ko vraiment yomb na tey comme ni ma la ko waxee dañ leen woo ñu ngi leen doon xaar pour ñu ñëw nekkul face à face présentation la pour nit ñi xam ne am na lu xew mais après dinañ ci gën a indi ay yaatal yu gën a yaatu. waaw di wax bisimilah auzubillah inna waani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Ibra Fall Lamp jaaraam maam Cheikh Ibra Fall Lamp di sant njabootu Paaleen gépp ak kër fa diine yëpp muy Tidiane Xaadar Laayeen waaw ba Kunta Ndiassane di nuyu promoteur bi xam nga ku si mën na suñu ndijaay Baye Ndiaye di nuyu sama grand ama neex ak booy mandal kaaw xam nga ak waa koñ ba ñëpp waaw di leen saaku ñaan di leen wax combat bi taxaw na waaw. combat bi taxaw na tool yi bëri woon na mais la bii moom signé waaw loolu dara làmb ak coow ñoo ànd rek. waaw ku ni làmb ni coow quoi fu leen ko fekk waaw. da nga bëree ku mel ne Avenir nga xam ne qualité yi nekk ci moom. waaw moom champion la quoi def na fi lu ne bëri na fekk daanaan bu ne waaw moo tax bu ñu mayee chance nii xam nga dañuy jël rek waaw. waaw ñu ngi li wax auzu billahi mina seytaani rajim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi sant kilifa diine yëpp murit xaadir tijaan laayeen fukki pencee ñaari lébu yi di leen sant di leen gërëm di gërëm waa Tëngéej ak waa Mbaaw di leen wax sama combat Talfa taxaw na di ñaan sunu borom yóbbu nu si jàmm salaam yàlla suturaal na bu jour ba comme nu mu ko daan defee rek donc ñu ngi gërëm remercier Baye Ndiaye le grand promoteur Alburax yaakaar naa ne bii mooy deuxième bi ma dalee bëri ba léegi yaakaar naa ne bii mooy deuxième fois ñu may tëggal combat yaakaar naa ba ma gëjee bëri ñoom contre Ama Baldé la woon 2013 donc tey la ko yàlla dogaloon donc nag dañ siy sant yàlla bu baax di gërëm ki nga xamante ni mooy Mambala na ma wan ak lëg nga xamante ni moo nekk sama ginnaaw di gërëm ki nga xamante mooy Paka Boy di ko nuyu encore une fois international ñaambay xam nga Babacar Ndiaye DFC di gërëm samay supporters aussi waa Tëngéej Rio Seul bi encore une fois maa leen di wax na leen combat bi taxaw na yàgg maar le président Rio Seul di woo waa Tëngéej ñëpp di ñaan yàlla bu jour ba yàlla suturaal nu rek booy bu yaru la donc maa moom suñuy wax du bari quoi ndax am na qualité moo tax ma jël ko waaw gamer bi waaw requin baa ngi nii waaw waxtaanee leen ko ngeen ne requin bi la yaay gamer bi. waaw requin bi day pas requin bi lañ koy amaare de amaare dafa su kàmbari lañ koy amaare foofu lañ koy seet est-ce que xam nga amaare yaakaar naa xamoo amaare de man mi si juddoo nag man booru lébu laa de man de amaare kàmbari la mu dëkk amaare de ma ak parcelle yaakaar naa amaare la si laa njëkk jàngee géej du tax du toog di toxi bu mbi di rëcc boobu man xam kan mooy kàpp bi kon baax na capitaine bi man la de capitaine bi man la de yàlla xam na ne capitaine bi man la baax na yàggatul rakay bi day seex de mu ne ko yàggatul ñaari borom jàll la de yaakaar naa ne fotal ma foofu la rek yow fotal ma foofu la ñaari borom jàll. waaw baa nga njëkk a jàll man ba may dem géej laa jàll kii dafa bëreeg sama benn tons mbapat ñu naan ko got bee moom xam na ko bu baax ñu naan ko dolfu 2 final la ko daan de waaw moom bu ko fàttewul kooku moom ñoom Modou ñoo doon bëreendoo moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay mais boobu daa mel ni bëreegoo de waaye boobu damaa judd bëreegoo boobu tout tànk la waaw moo tax dañuy sant yàlla quoi parce que moom champion la quoi waaw moom bu làmb waxoon dëgg rek heure bi waroon na fekk muy bëre xam nga roi des arènes dëgg la waaw wax dëgg yàlla def na fi lu ne seetaan naa tàkku saanam bu ne da ngaa ñàkk kii ñaan rek def na fi lu ne mais nag am na combat quoi ndax làmb ji làmb mboor yi la parce que mboor moom na mu bëgg a def lu ba kenn deful mu yóbbu roi des arènes bi waaw man loolu moo nekk sama xol quoi di wax mboor yi combat bi seen combat la waaw ñu ngi la koy ñaanal mais du bii de bii du yooyu de man ngaa dem feneen nag am fa quoi mais bii moom saa yi moom xam nga rek man moom fatal ma foofu la rek xam nga man moom lii gars yi leen gis njarndeem leen gisoon sama combat ak mbayteen lu raw loolu lañuy gis si combat bi waaw mais xam nga parce que borom réew mi mooy ñëw borom réew mi waaw te borom réew mi dafa war a am leneen lu mu indi waaw dama am lu ma yoreel gars yi quoi ba léegi fayu ba leen ko non déggoo lu raw loolu mooy ñëw ndax lépp lu làmb laaj naa ko def ne entraîné ba os waaw ndax ndam ni jaral na ma ko quoi incha allah man du ma ñëw ñu nag tamit de jàmbaar yow fatal ma foofu la rek gauche droite laa de du ma ñëw ñu fatal ma foofu la rek ñaari pied laa de requin bi bu ñëwee ba taxaw ba kabar la ba dox
boobaa dañuy daje rek. ah non maa yow duñ daje. dañuy daje. wallaahi maa yow duñ daje. non dañuy daje. duñ daje dañuy daje de. waaw baax na. comme ñaari jàll. ndax da ngay ñëw damay ñëw dañuy daje rek. waaw baax na ba naa gisee jàmm salaam yàlla nu yàlla may fekkee tal. et amiin puis amiin booy bu incha baax allah. nga et puis comme ni ma ko waxee rek. bu la neexoon communication boobu nga communiqué. doo ko communiqué. ndax nee nga tey lamba tërër yi. moo tax ma bëre yow. bu lamba tërër woon kon heure bi bëri naa roi des arènes. mais sant yàlla jaamax pexem yàlla dogalam. comme ni ma koy waxee rek. nit ki moom mënoo jiitu sa wërsëg. lu yàlla dogal ci man rek dama koy nangu. nga xam ne yàlla mooy dogal. lu mu dogal ci man nag neex na ma. lambaa ñu boole dañuy bëre nga yóbbu kër. non jaal non non moom du xeex man du ma xeex. damay xeex de. waaw du xeex mais man damay xeex de. ah kon baax na. waaw. kon baax na. Talfa xam naa la de. xam naa la bu baax. non xamoo ma. understand. xamoo ma de. gàcci boo tale ndiga waaw sant rek sant mu ñax maytu rek du oo mbokku lébu yi sama mbokk yi tey nu ma mel ginnaaw yàlla yoon tamit ñoom ñoo ma ko def xam nga du woo waa Tëngéej waa Mbaaw encore une fois Caaray bàyyi ma Yaraax Minam Barñi xam nga di wax sama mbokku lébu yi nag donc sama mbëri yi nga xamante ni samay mbëri Tëngéej lañ Baye Ndiaye bëgg naa nga gestu nag booy waaw Gambu Goy bëgg naa nga utal ko combat wala Alpha 2 wala Youssou Ndour Gambu Goy Araboy bool loolu combat bu neex la. ah bon ah ñaar problème dugal ko ci de. kan mooy kooku nga ne salal la kan mooy ko xam na ko boo ko laajee xam na lu ko. mu tudd nga ne Araboy bool. waaw bu ma demee Bool dinaa de. ko wax Gambu Goy moom bëgg naa nga dugal ko si journée bi quoi xam nga mu bëre quoi ndax suma rakk la et puis xam nga wala Youssou Ndour wala Alpha 2 wala Boy Cheikh yi xam nga tout ça quoi bëgg naa nga dugal ko si ndax tamit man maay seen kilifa te ñaan naa yàlla tamit ñu am combat waaw loolu moom bëgg naa nga taxawal ma si quoi te yàlla rek tax waaw Gambu Goy moom bëgg naa bu ma demee nga woo ko waaw nga dugal ko si bés bi quoi affaire bi gën a neex quoi you know ndax tamit nit li nga yéene sa bopp ngay yéene ñëpp yàlla mën laa dimbali quoi ndax yàlla mooy dogal mooy maye lépp lu nekk si dënn yi rek sunu borom xam na ko kon li may ñaan mooy nga jàppale ma ci loolu te yàlla tax waaw incha allah di gërëm ñëpp di sant ñëpp le 1er février nga wax combat bi yàggatul donc nen ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal dara bañ ñoo jot dara bañ sawaay du yàq combat man du ma yàq combat day métti rek mais dañuy ñëw bëre kon li am importance mooy bon fekkee tal man loolu rek laay ñaan di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw di wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim waaw waaw di santaat sama yaay rek ak sama papa ak sama rakk bu jigéen bi ma am. waaw amagoo jabar ne ah rek jokkal. amagoo soxna non bëgguma soxna léegi rek amoon naa sa benn gelle ndaamali man musul am gel man moomin la non bu ma wax loo yow man moomin la yow yow yaa ma war a may wax loo. waaw baax na boo ma wax loo nag sama koñ mooy loolu de. waaw baax na dina waaw leen bu xees bi après dinañ si wax bu xees bi bu ñuul bi sama koñ. ndaamali bu ñuul bi bu xees bi sama koñ nante la nag non man duma ngaaka taw. ah sa waay ñëw loo léegi ko xam de nga maa ngi sant sama papa di sant sama yaay xam nga di woo ko si mel ne Pape Faye Aada Jokal xam nga Saliou bu Talfa xam nga sama nijaay Gora Sock